Assalamu alaykum mbokki Sénégal. Ñëwaat nañu ak yeen suñu biir émission Djeg ak Kërëm. Ma invité ci sama natango yi ki ñu koy wax Arona Ndiaye, ki di belle-mère. Ma bayi len ak kaddu gi ñu nuyo. Jërëjëf soxna ni, ma ngi am mbétte lool di la wuy ci di profité walé di la déllo nuyo. Di nuyu sama natango bi di belle-mère et di nuyu wa réew mi également. Di nuyu walé wa Sénégalais, les Sénégalais de la diaspora, et pas les nuits. Qu'est-ce que vous avez sur Internet de Papa Papa Star TV. Papa Star TV. Nous avons beaucoup de plateaux. Nous avons des caméramans. Nous avons des gens qui nous ont dit. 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 Nous avons des Je suis venu à l'émission. Suñu yaay suñu mam ni nañ dan sey dañ ko faté dañ ko am leneen luñu jël benen ciosan lañ jël bokul ak suñu ciosan ñun bu ko dundé té nak dañu faté ni goor ala kulli hal mo diriger kër koku dafa wara leer ci bop jigen ni deug nga ko dañu bu la yalla mu ci may da nga wara xamné jigen nga tarbiyu sa jëkër bu féké da nga bëgg nak am ay doom yu baax da ngay top sa ligëlu jëkër deug la lumu la téré nga bay lumu la fum la yëm lo ngay yëm fa waye bu fekke da nga nek ak sa jëkkeer ci biir kër gi su la ne ben gën ko fukk mu am ci yow dara lu ko neex mu wacce am na sax ño xamni ni dañuy bay seen jëkkeer di tangal seen bop seen ay mais loolu ko nam te ki ñu daw suma bu ngor jot ngir yow ngir lu leen neex lo soxla mu ngi ci bu ñëw ci kërëm du am xol bu neex ci biir kërëm mais su ko defé nak da fay sét gën nak jima sét parce que nak yalla nak daf ñu may lu ñu goor may nañu ba ñent dañuy jima sét nak gis nak ko xamne fu mëna dëggalé suñu xol bu ñu and ak mom bu suñu xol mengo ñu jël ko su soxna rek lool rek moy solution parce que jigéñ ñi nak ku leen utal lu rak nak lool rek mo leen mëna yar nak wax ji moy lool la waaw xam ngeen baax li ma leen wax dëgg la wa belle mère comme Arona dégg nañ ñu wax légui yow ma lay laaj jëf ci biir kërëm nan la wara dundé ci biir kërëm nan la wara comporté wo nan la wara mental ci biir kërëm d'accord sax ma bi ma lay ni wax bax bax dama yakane Arona dafa safa wax ci wax rek waye xalé goru tay ji ñom ñoo wara dañ leen jox jabar xalé bu tuti abaaj ñom ñoo ko wara nak la ak nakala mais am ñu jobbi ñu ngi doxaan ñu ngi taxawal sen dara matu man dama contre ñi nan jabar dañ koy mën ak dañ koy bu jabar dañ koy mat non dama je suis contre jabar dañ koy mën parce que soko mënulé joxo ko mu guti ko fenen té lool mo xew ci dëkk bi té ñom doom ñoo ñuko yobé ñom goor ñi dañuy daw sen responsabilité sa yo demé sëkkër bénn xarit ñu la ci jëkkër gi loolu soko genn doxal né suñu xarit yépp ñun suñu jëkkër yi suñu cousine bayiwul leen suñu sœur yi sax amatu ñu luñuy rus amatu ñu luñuy xool dëgg la ñom ñoo wara joxe bon exemple té defuñu ko ñom jigéen bu ñu leen ko joxé xalé la ñom ñoko wara tété won ko ak nan la mais ñom ñoo yaq bi ñom ñoo yaq jigéen ñom amuñu luñu wax jigéen ci biir kërëm nak comportement am lénga déggal sa jëkkeur comme nim ko waxé fofu fum la yam lo yam fa lu la def lo nga def ko dégg nga déggal say sa gorobu goor par exemple nga def ko ni sa baye sa gorobu jigéen nga def ko ni ko sa yaay sa ñëkke nga def ko ni sa sœur bo bokkal nday ak baye gatt tank gatt lamine mais far dañ ko sax talatu ndax ñi ñoo yobbu suñu fit ah non d'accord ma non dé d'accord ma non defal na non do meuna d'accord parce que yow ci lool ngay règle meuna d'accord non règle bu lool ngeen fi nekké yi non demul wax la règle bo gis na dafa ak exception parce que yeen jigéen souvent da ngeen dégg nan ku ne goor baxna bayama tax wa légui ñun jigéen ñi buñ ñay jigéen baxna kan mo tax ñun kon suñu yaay tax nañu waxante deug wax ji xam ngeen moy lan depuis biñ fi commencé tudu parité lañ sellu na fii ci Sénégal la jigéen ñi dafa am benn changement bu am ci ñoom dañ jàpp ne ñoo góor ñoo war a yem ci biir kër gi ci lépp nag mais ñun ay góor ñun kilifte bi yàlla moo ñu ko jox mais da nga di nangu loolu mais respecté wu leen seen bopp mais respecté nañu suñu bopp yéen yéen a respecté wu seen bopp ba nit ñi di leen respecté olof ñaay da ne bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am moo tax loolu la moo leen rey est ce que xam nga bantu jigéen lu mu tekki dëgg-dëgg ci olof
moy ndiw mu genn ba pare bëgg di la imposé yo xamné do comprendre imagine ngay gën sa kër jox sa jabar 2000 francs pour añ ak né ba pare bo ñëwé bëgg fa fekk ginaaw bu la tégalé dara nga fël bol ba
ñi xam ñu seen bopp dédé fa defal ndank rek taxo la defal ndank yu fa nek doxal gudul jeex seen dara matul mën nañu doxal seen dépense seen jabar du ko tek beut duñu waxtaan ak seen jabar amna couple yo xamné bo len fekké ak seen jabar da ngay yakandi ay gan lañu ñom ñaar xamanté wuñu alors ko dañuy sey lu gëna neex ci sey communication nga xam sa jabar ci lu mu nek xam lu ko metti xam lu mu am xam lu mu ñak mais talañu ko ak doxal taluñu ko mi ngi ni dima xol taluñu moy li mëna wax légui rek moy li mëna wax légui xam nga man tay jëma nak exemple goor bu fi féké dafa joxé dépasse 2000 francs mu ñoo jabaram té ko ginaar wallahi man dé bu dé man billahi bu dé man na posé la question ginaar gi nga la dafa togg sama xel dana ñaaw parce que man nak dama fi duma bayyi sama jabar 2000 francs mu ñoo mu tégal ma ginaar ginaar xam ku la xam na jabar 2000 francs dina je vais lui poser la question. Billahi dengen ko lijeenti. Fan la ginaar bi joge? Dengen ko lijeenti, dengen ko lijeenti. Non, ko lijeenti ko non. Prof ginaar ngeen di wër ak lek mu neex. Kon suma man jamm. Non, defal nak. Do ko lijeenti ba. Jaamu Yalla du ñu wote kon man nekatul ci man. Kon la fa su bokku man. Jaamu Yalla, ngeen ko wër ngeen dogu ci Sénégal la ñu nekk. Xamu len ku Yalla lijeenti wu len sax ñu Yalla wax. Dengen ko lijeenti kon ngeen def fi ngeen def baye ko xamni dafa genn tayam, genn bayam. Ñoo togal sa biir kër, ngeen di taxawal ci mbedd ma. Loolu yëpp Yalla daf ko wax te pourtant xolu len ko. Kon bu ma fi indil ay jaamu Yalla. Da kon li ku ma lay indi. Ngeen xam len lu jaamu Yalla. Ndil mom moy da ngay wara topato nit ñi jigen ñi mais li nga am jigen da ngay wara yeureum li ñu am ñu lay koy jox lu ngeen am yeen sax da ngay ben da ngay di wañi dépasse yeen ci natti bu deg parce que seen dara matul sax nat parce que yalla rek mo man na nak yalla rek mo man yalla jox na yalla rek mo mat da ngay na soxor seen gel ngeen kay jox yeen da ngay dem ba bu digga da ngay dem ba mënu len doxal sax man nak la len tuddé da ngay na soxor ah kon yo soxol nga jappé lool wa da ngay wa légui goor parce que nit ak nopp ñu jox la ko wa légui man lañu bayyi dayam bayyi bayam nga ñew war ko topato def ko diko bokkal jabar bala ngoy tax jabar da ngoy ñëk def sa sœur ko bokkal nday ak bay ba pare wa d'accord yermandé soga ñew ñu soga yërem mëno do ko defal dara motamay da ngay na soxor vous êtes méchant d'accord duma la wax dara duma la wa d'accord mom xeyna lool la wax rek mais xoxor gogu bu fekké moy lima ko wax légui mën na am ci goor ñu mën na am ci jigen ñi xoxor gi lima wax légui du deñ côté bu né amna fuñu bon amna fuñu baax comprendre goor ñu ngi ci biir goor ñu jigen ñu tam ñu ngi ci biir jigen ñax ma fatale amna fi ben xéet bo xamné xam nga ñu dum yébé sen doom duma tuddu xéet mais dañ dum yébé sen doom neen sen jëkkeur mo yoré sen aljana ku ci sa jëkkeur xulok da nga joyé joy bu papa ji mo ñew arrangé xéena loku légui loolu la dañ rek mais lima la wax tay fi ba suba ba gëj ji fër mo yam ba aduna tukki nak ba aduna tukki ñu ñoo leen diriger non bañ ñu ko ñu diriger ñun bañ ñu ko ñu diriger au contraire dañu bëgg ko ñu diriger dañu am ñu ci yoo am da ngeen ci doyna nak dañu am ñu ko ko jigen comme ni ñu ko waxe jigen ni wénam seugé non la xel seugé mais yeen li ñu leen doon doyé nak wax dëgg yalla nan ko wax té dé mom ngeen matul leen ngeen li ñu leen doon doyé da nga na jigen na dem ba tak jabar jigen même tout rek ma do jigen na dem ba dugg ci jax waw xana la 3000 lay doon taxawu leen li ngeen wara tax daf leen li ngeen wara def bobu am na la 3000 lay doon xawma kañ lay doon dé way dina ma sa nek ba nak dara nak té nak xam nga no problème lan la yeen xam nga ñu jax fiira nga mo leen jax parce que na lañ leen aduna bi legui jigeen ñi dañ ko dominer ci seen bari way dañu ne goor ñi ku nekk juroom ku nekk juroom dinañ ko dana fi dess wa legui jigeen ñi nga xamna mu jëgë nañu mu ñom jëgë ñom sen classe da ko ñom jëgë legui yeen sen classe gi tax ñu naan jëgë ba takka jakka ya ngi ni dugub pay yi maye ngi dund guro gi jaay sey tas ndax yeen yoru len ko contrat ngeen ñi parce que famille ngi ba na nek contrat contrat la yeen sen jëgë yi ni yeen xalé goor yi ma gis legui contrat rek wa legui aro legui man yow lay la question bi lepp mo tax legui goor ñu teyetu ñu jabar tay très bonne question moy li ma wax legui xam nga legui lu mo tax teyetu ñu jabar dem na yenn goor ñi bu ne goor ñi yenn goor ñi ngay wax moy li ma wax legui rek nit la ñun dañuy yore xol comme ñep dañuy xey liggey di outil ñu ñu suñu jabar du deug bu ñu ñewé suñu kër bëggu nañ fa am jamm parce que fa ñu nekk di liggey dañuy commandé suba ba jantu sop bu ñu ñewé suñu kër dañu bëgg am jamm lamay yow nga tok tax amu len jam sen bir keur mais gis na ko ko xamal bala mu dugu keur day lemu ti musu ci jabaram parce que mu dugu wacc jur nak ay dom mais lolou mu degu fan mais lu waral lolou parce que da ko fitna may ko jam may ko salam diko sas lo xamne amako gude beccak legui da fay dem agresser wala mu dem mu sacc bu togon tay ñu détournement ñu détournement tay nañ ko ci kasso bi lan lay mujjé def ñu lay jabar ji mo waral mu def li yeup am nak ñoom dañ nan duma dekk sey wacc ñu tek ko fan man ko ñu tek ko fan ci ban aduna lañ nek eh ñu nek ñu japon nek États-Unis, Sénégal lañu nek. Ah, ñu dégguma la déluatal fofu. Dama né la légui. Nekkuñu Japon, nekkuñu États-Unis. Sénégal lañu nek. Réalité yi fi nekkon, jamono ay mam yi, buñ ko bayé rek di gis ay safar. Jigéen ñi dañ ko bayyi. Motax nak ci musibe lañu nek. Jot na nak fimu nek ni nak, jigéen ñi xolaat seen bop bu baax,
xol li ñu def kenn ku ci ne nanguna sax goor ñu nanguna sax goor ñu and ci ñu xolat suñu bop ñu jema defarat suñu culture ngir suñu dom ala mu ci jeri deug ndax nak rew yi bu baxé ñun la té kenn ku ci ne nak ku am jabar ak ay dom bëgg nga say dom ala baax du deug bu nga say dom nek référence té rew mi ñu nek rew Sénégal la dafa am yalla dafa nif nak ay nit mu baax ño xamné dañ ñoo jangal jangal ñu lu baax ñu roy leen ci lepp kon nak ñun waru ñu def safa kon suñu jigéen ñu xolat seen bop té baye culture nasaran yi feulé jëla suñu ay nit ñu baax ñu sel ñu suñu kilifa rew ñu suñu kilifa diiné am lu ñu jangal am lu ñu yar ndax Sénégal kenn ko fi gis ku ne su la waxul mam borom Touba dina la wax Alhadji Malick wala mëna la baye ñess wala mëna l'imam Lay wala mëna Cheikh Sadib wala mam mëna bam bëggul deug kon nak ñun waru ñu nek ay nit ñu bon ndax ñu ay roy kay lañ yaangi deug té séni soxna gëreem leen motax ñu am ci ñu mu baax kon ñun war nañu roy ci ñoonu ba nga xamné han ëlëk suñuy doom ah dañu nek ay doom ñu war mu ta xol kenn ku ci ne bëggul bogu lo may sa doom nak moy ta gatch lu deug waye jigéen sey ñetti wër ñu la tass nak yalla ñu ci yalla musul kon nak gën nañu xolat suñu bop ma doon li war nak la ma ni bayiwo ñu indi war ko delu suñu bu bayyi nasaran seen te xamna buñuy nasaran nak xamna buñuy nasaran seeni aada ak suñu aada du ben du deug ndax yow di nga wax sa tuwa nasaran day waxu soxna ci jaar fu ñaw nako waxu deug yow soxna ñu la waxu deug kon aado wuñu ko du deug kon nak buñu roy te legi na lolu ngi bëgg am fi ci rew mi kon nak na fi deñ deug la deug te yeen ñi na yeenako mëna dini nak deug la leen faté na nak ñoo seen émission djék ak kërëm légui ma jox belle mère cadeau gi mu tag tok yeen belle mère wa néna nañu reuy suñu mam bi yow xam nga da ngay diglé sa ngay té do sam bo défé sa képp def sa bes dal di def sa simis bu baax ki deggu fi li mu def djogu fi djegewul ci Sénégal wa mais li sonna rek wa dafa ndank mais li sonna dafa ndank sonna rek wa xara rek ciol gi far na ngay solé sax daf lay permettre ngay wax yenn wax yo xamné waro ko wax xolatal bax la ngay def bu fekké ni xam lo may ragaju nit bu fekké nak da nga bëgg nit mel lén yow ya koy ñëk wone ya ñëk comporté won nonu ba paré légui yow bel mer sa dernier mot wa sama dernier mot moy may ñaaxat rek suñu mbokk xalé yu jigéen yi yi nga xam dañuy yott borom kër par exemple di sey ñu dérlé mu nak comme niñ koy waxé rek sey jaamu yalla la te jëkkeer du morom sang la ku ne xamné da nga wara jaamu sa jëkkeer pour ëllëk ñu dañ ci am ay doom yu baax loolu wax jo xamanteni ñun fi lañ ko fekk la te gis nañ muy tek nañ ci suñu bëtt alors di leen ñaanat rek yalla may leen xol muñ bu baaxa baax ñu jigéen yi parce que vraiment dëkk bi metti na metti go nga xamanteni ku ci xolu sa jëkkeer dëgg di nga def lo wata def wala nga wax lo warta wax wala nga dem fo warta dem te yenn yi fokk nga am ngor pour mën ko muñ fokk nga am ngor metti na nak da xalé goor yi ma gis ñoom ah xana nga gëm yalla dëgg mais du ñoom ñoo la ci gënné dé ñi man wolotuma len ci dara dañ ma doyul ci dara voilà limay tagato rek moy di am contentement vraiment ci invité bi nga invité ni ñeu passé ak man ak sa mbokk cameraman équipe technique yépp ma leen di nuyu ñoom tamit di leen gërëm ak sama nakango bi ma nekkaloon moy Adonou Diaye xamna sama jàmm sa pré aussi bayiko di contane vraiment di leen juxaat dig daje rek prochainement inshallah merci beaucoup waaw puello yow kon looy tàggoo gaay waaw li may tàggoo gaay rek mooy que ni d' abord maa ngi lay gërëm yow ci sa émission bi ma invité tey jii di gërëm tam sama natango bi di belle mère xamna nak li cadeau yi nga xawna ñaga xamna da ci xaw gis nañ waye na ma jéggal rek waaw di gërëm tam ñi ma bokkal on plateau bi yépp di gërëm cameraman yi ñëpp nak waaw vraiment di leen wax ndal vraiment di leen wax ndal content na trop ci émission bi di ñaan nak réew mi nak réew mi Sénégal la yalla na yalla soppi suñu jigéen ñi soppi goor ñi soppi xol yi soppi xel yi ci xir ci duñu ci lu baax rek nak ba kenn ku ci ne ñew mi ngi ci am nak mu bar yalla barkel ko jaay seen mu jor yalla mën nako am nako yalla nako def ñu ñaan nak yalla suñu borom ñu la jëwaat nak ci yeneen anam bu gëna rafet waaw tamé liggéey ñepp daal ni lañ koy défé sa suné ak suñu site internet papa star ñu nekkon ci émission ték ak kërëm may tagato ñepp nak di leen wax né dig dajé benen yoon ndax lu neex du doy bye bye.